salaatu wassalaam ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi sant yàlla sunu boroom julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant mawlana xaadim rasul ñi ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di jiital ci nuyoo bi cheikh muhammadul muntaxa di ko ñaanal sunu boroom mu yàggal ko fi te wéral ko di nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan te di ko jaar ci GN MKTV wala GMT ak télévision yi ak site internet yi ak rajo yi nga xam ne ñi ngi ñu ciy déglu fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koy amal ci koor gi tey jii di juróom-ñeenti fan ci weeru koor ci atum 1447 fii ci jumaay Tuuba ñu digoon leen démb ci jataay bi nga xam ne war nañ ko def tey muy jataay bu am solo moom tamit ndax niñ koy waxee tomb yi nga xam ne moom lañu tànn tomb yu am solo la yoo xam ne bu ci ñëw rek nga jàpp ne moo gën a am solo moroom ji waaye tey jii nag bokk na ci yi gën a am solo ndax ñi ngi war a waxtaane al xidma fil muridiya ahamiyatuha wa masairuha maanaa lan mooy xidma njariñul xidma ci murid bi wala ci taalibe bi ak i anamam loolu nag jàpp naa ne mooy waxtaane yoonu murid ndax xidma moom dëgg la ponk la boo xam ne am na solo ci lislaam waaye sëriñ bi la ko sunu borom jagleel ba bari na ñim tàggat ak ñim yar ñépp ci la leen jaarale shakartuhu li annahu isqadani li xidmati lmaidani daa xidmatin fi lalani lahu fakka walami kon tomb bu am solo la boo xam ne njariñ li ak doon gim doon ponk ci taalibe bi doon loo xam ne war na koo xam te di ko jëf kon mat naa déglu te teewlu ko kan moo ñuy defal waxtaan wi tamit am na solo ndax ki ñuy defal waxtaan wi tey di sunu kilifa gi di sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Xaadimu Rasul kon bu ñu déggee mooy kan danañu xam ne su ñëwee ci waxtaan yi dana am solo waaye li gën a tax ñu tànn ko ngir barkeelu ak barke boobu tax na waaye li gën a tax ñu tànn ko mooy doon boroom xam-xam doon gëstukat doon tamit xalaatkat ci lislaam ak ci yoon wi di jariñ jullit yi ak taalibe yi ci biir réew mi ak ci bitim réew fu nekk baaxe woon nañu jaaw jataay bi ren tamit mu ñëwaat ngir baaxe ñu jataay bi kon moom lañu fas yéene dalal mu indil ñu waxtaan wi fas ko yéene indi nag ci ñetti tomb wala ñeent wala juróom bi ci njëkk mooy tàmbali bi muy muxaddima bi nga xam ne war na koo indi su noppee indil ñu lan mooy xidma bu noppee indil ñu tamit al xidma fil muridiya ñetteel bi mooy yitte gi nga xam ne am na ko ci taalibe bi wala ci yoon wi indi nag anamu xidma mooy lan nan lañu war a xidma ba man cee jariñu loolu jàpp naa ne suñ ko bàyyee xel te déglu ko danañu amal njariñ kon sëriñ bi niñ ko waxee yaakaar naa waxtu wi daaw leeraloon nañ ay jaar-jaaram ci wàllu gëstoobu akum njàngam ba loolu tax na waxtaan wu am solo wi nga xam ne defaloon nañu ko tax tamit biñ tànnee tomb bii ñu xalaat ko ci taamu ko ci kon ñu ngi ñaan sunu borom mu may ñu ak dégg ak topp kon sëriñ bi ñu jébbal la kàddu gi nga tàmbali waxtaan wi bismillah. a'uuzu billahi as-samii al-aliim al-baaqi al-qadiim min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim alhamdulillahi wahdahu was-salaatu was-salaamu ala al-haadi al-amiin
sayyidina wa habibina wa shafi'ina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokk yu tedd yi ñuy seetaan ak ñuy déglu ak ñuy bokk ci jataay bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Sëriñ Tuuba mi radiyallahu anhu ñaan yàlla fayal nu ko te yàlla taas ñu ci ay barkeem sant Cheikh Mouhamadul Fadil mi ma booleeg Sëriñ Tuuba te ñaan yàlla fayal nu ko te yàlla taas ñu ci ay barkeem ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalif général des Mourides mu yàgg fi loolu te wér ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu liggéeyal ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom noonu dañ koy ñaanale njabootu ak Sëriñ Tuuba gépp góor ak jigéen mag ak ndaw di ko ñaanal mbokki jullit yépp ci Sénégal ak li wër Sénégal ak àdduna sépp ci barke borom Tuuba ci barke weeru tedd wi di leen siyaare ci weeru tedd wi ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxee rek ngir jëkkanteeg waxtu yi duñ bëgg a guddal ci yenn baat yi waxtaan wi dañoo jox benn thème ni mu ko waxee mooy alxidma fil muridiyya ahamiyatuha wa madahiruha muy liggéey ci yoon wi ak ni mu amee solo ak ni muy feeñee ci yoon wi ñu tënk ko ni mu ko waxee ci juróomi point rek nga xam li ñuy wax plan bi kon juróomi point lay doon danañ ko ubbil mooy laytal li ñu koy ubbil waxtaan wi suñ paree ñu wax benn baat ci alxidma mooy lan ni ñu koy jéem a xamlee ñetteel ba ñu wax alxidma fil muridiyya ni mu ci jeexital ak ni ñu ko ciy jëfandikoo suñ noppee ñu wax wàccuwaay bi alxidma am ci muridiyya ñeenteel ba mooy naka lay feeñee xidma bi naka lay feeñee ci yoon wi juróomeel ba ñu daal tëj daal def ñaan insha allahu rabbi kon point bu njëkk bi bu ñuy ubbi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal ziyaare ku tedd ci nga xam ne moo waral jataay bi nañ ko fi defee woon at yee jiitu te di ko teg ca kàddu ya taalibeem ba soppeem ba waxoon ci moom bi mu ko ziyaare see rek mu di Cheikh Ahmadul Fadil bayit yooyu rek la ñuy barkeeloo ziyaare ko moom itam mu di yaa sayyidan fil maali qalla sharwaahu wa yaa muhibban fuaadi dahra mathwaahu inni ataytu li wajhi llahi zairakum abghi bihi nayla ma arju wa ahwaahu Cheikh Ahmadou Fadel bi ñëwee ci sëriñ bi dafa ne woon maa ngi ñëw di siyaara si ku tedd ku ki nga xam ne amul dara ci lor ki nga xam ne sama xol moom rek la bëgg damaa ñëw ngir yàlla siyaara si la di yaakaar ci siyaare bi ak di ci séentu di ci bëgg lépp lu ma bëgg ak lépp lu ma sopp kon yàlla nañu yàlla safal siyaare bi ci siyaare boobee ñuy siyaare ni ma ko waxee xalif général des mourides Cheikh Ahmadou Muntaqa di ko ñaanal yàgg ak wér ba li muy liggéeyal ak li mu bëggee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ma àggale ko ci sago te nu fekk te ànd ko moom ni ñu koy ñaanalee njabootu Sëriñ Tuubaa gépp góor ak jigéen mag ak ndaw di ko ñaanal jullit yépp di ziyaare wa daayiratu muqaddamatul xidma di teg ziyaare bi ci loxol Sëriñ Afiya ak ñi koy jàppale ci liggéey bi lépp di ziyaare Sëriñ Mamadou Mbàkke mu tedd mi suñu bokk mu tedd mi teeloo jitaay bi di ko ñaanal gudd fan ak wér moo bokk yu tedd yépp ñi ma ci xàmmee ak ñi ma ci xàmmeewul ñépp rek di ziyaare suñu sëriñ al ustaas Mbàkke Jaxate ni ma koy waxee saa bu ne parce que fii mooy al madrasatul umm ci ñun ndax daral maarif al islamiyya ñun ñu bari ci ñun suñu abajadiyaatil islamiyya fi lañ ko tàmbalee ci moom ba yàlla barkeel ko ba li ci juddoo ko su néew yépp judd ci kon ñu ngi koy ziyaare moom ustaas Mbàkke Jaxate mu suñu as Jaxate di ko ñaanal gudd fan ak wér di ziyaare bokk yi fi tedd yépp di ziyaare presse bi di leen ndokkeel di leen sant ci seen teewaay ak jàllale gi di jàllale kàddu yi fiy xew ndax jataay ay jiitu yépp donte fekkiwuñ ko itam waaye lu ci bari dégg nañ ko te yàlla ak seeni moyen tax ñu dégg ko ñun ak ñu nekk fu ne ci àdduna si di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk itam di weeru koor nga xam ne ñu ngi ci fukk fan yu njëkk yi nga xam sallallahu alayhi wa sallam ne woon na awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an naar kon koor gi lépp yiw la ne woon na koor itam moo al mutahhir njëlbéen gi yërmande la digg bi ak njëggal la mujj gi ak goreel ak sawara kon yàlla nu yàlla yërëm yàlla nu yàlla jéggal
yàlla nañu yàlla goreel ci sawara ci barke weeru tedd yi ak barke sëriñ bu tedd bi. di ngeen ko xamee yoonu murit dañuy wax ne ci ñetti ponk lañ ko tënk mu di al amalu saalih wal ilmu naafi' wal adabul mardi mooy jëf ju baax ak xam-xam bu am njariñ ak jikko ju rafet wala ay ab yar bu rafet yooyu nga xam ne mi ngi jóge ci al iman wal islam wal ihsan lii damay fàttali rek waaye dégg ngeen ko ba tàyyi sëriñ Tuubaa da ngeen ko dégg ci munajaatam yu bari yi muy def xam ngeen ne sëriñ bi li ëpp ci ay waxam ak boroomam ay ñaan la programme bi mu tëral li ci ëpp bu koy wanee da koy def ci forme ñaan te xam ngeen ne ñaan dafa garaaw moom ñaan moom li tax li may wax dafa garaaw ndax yàlla ngay sàkku mu def wala mu bañ a def yàlla nag bu defee dañuy wax ne maatee lay signé kenn mënu ci dara sëriñ bi mu waxee borom dane inni ilal ilmi wal amali zu arabin walit taaddubi suqhaali wa kamilani kenn nuunu yéeg ngeen xam man sëriñ Tuubaa li ma bëgg mooy al ilm wal amal wal adab wa taaddub mooy ñetti ponk yooyu nga xam ne moo fondé yoon bi yem ca nag ne yàlla nga ma ko yàlla defal bu noppi nga mottali ma te ku yàlla mottali xam nga da ngay mat sëkk rawatina ku mel ni moom nga xam ne mat na ba noppi waaye di ñaan yàlla mottali ko kon li ñuy wax rek insha allah mooy alxidma fi l madrasa al muridiya tudde naa ko madrasa ndax daara la yoonu murid daara la ndax sëñ Tuubaa ko wax bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulu al ada wal jahl wal kabad kon am na nga wax tariqa al muridiya wal madrasa al muridiya aw al nadra al muridiya daara la te moom li muy def mooy day jaamu yàlla di liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam lu ñu ko mën di wax rek moo wax ne mu loolu mooy darajaat darajati kawni ya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi sama daraja rek mooy nekk jaamu yàlla di liggéeyal yonante ba doomi abdullahi bay abdullahi di doomi abdullah xadim foofu dinañ ci ñëw ndax am na fu muy wax xaadim dem na bu yàgg mu nekk xadim ba lépp tatawur la boo xam ne dafa am ci mbir mi te dana am lu tax dañ xam li tax mu wax ko kon foofu rek la nekk damay wax ne kon sëriñ bi ak ñetti rapport rek la am ak ñoom sëriñ bi ak yàlla sëriñ bi ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ak bindeef yi sëriñ bi ak yàlla da koy jaamu abdullahi sëriñ bi ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da koy liggéeyal xidma alaqatal xidma sëriñ bi ak bindeef yi dañuy jariñ alaqatal nafal mahd moo tax te fu ci ne dafa am lu ko ci yàlla defal loo xam ne defalu jëkk keneen moo tax mu ne wama Cheikh Sidiya mu baax man ba mu koy melal loolu la wax ne wama aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi mu ne Sëriñ Tuubaa am na ñaari ayib ba ñett sax mu ne ko boo koy wax te gaawoo léegi bëri di ngadd la mu ne ayib bu njëkk bi mooy jaamu yàlla ñaareelu ayib ba mooy wama aybuhu illa wa naf'ul wara jërëj bindee fii ci ay subaam ak ci ngoonam kon alaqatul xidma wa alaqatul ubudiyya wa alaqatul naf' al mahd moo tax ma ne yoonu murid da nga mën ngaa wax ne rek ilahun yu'bad wa rasulun yuxdam wa xalqun tunfa di rek la yàlla mu ñu koy jaamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu koy liggéeyal bindee fi ñu di leen jariñ da ngay xool Cheikh Sidina wa naf'ul wara waxul naf'ul muridin waxul naf'ul muslimin waxul naf'ul ailatihi wa naf'ul wara al wara nag mooy bindee fi yëpp rek moo tax ma ne yoon wi ilahun la yu'bad wa rasulun yuxdam wa naf'un tunfa wa xalqun tunfa aw waraun tunfa bindeef yi picc yéeg jën yéeg nit ñeeg jinne yéeg malaayka yeeg ñëpp ci lañ bokk fa durru walla wa naf'u jaa'il la sëñ bi wax moom njariñ rek la fi nekkee kon kooku mooy yoonu murid bi nga xam ne ci la kàddu gi bëgg a jëm ci lay juglu ci la xidma bi duglu ci la xidma bi jëm kon lan mooy xidma ci gàttal xidma xam ngeen ne baatu arab xadama yaxdumu xidmatan aw ixdaaman ci la jógee mooy yëngu liggéey na jëf na amila bi mag wala kasaba wala nataja wala faala wala qaama bi kaza wala shagala wala inbara yooyu yëpp ay muraadifaat la yoo xam ne ñoo baatu xidma xidma moo bi maanaam lugawi ñoo niroo ki jëf na liggéey na def na indi na dara yëngu na wala ci baati wolof wala dox da ngay wax ne def na wala jëf na wala kër-këri na wala yëngu na wala kañ ñi mooy
jëf ak yitte waaye li loolu mooy maanaam mi nga xam ne ci langue bi loolu lay firi waaye fii ci sëriñ bi ak daaray sëriñ bi dafa am beneen maanaam mu ñu ko jox boo xam ne boo ko tëglee doon firi ci cosaan la yëngu bu yëngu rek mën nañ ko tuddee xidma waaye du nekk xidma nag bil maanaal murid yi parce que li ñu ma wax loo mooy al xidmatu fil muridiyya kon damay wax ne kon boo nee nit ki jëf na def na kaññi na kër-kër yi na te sëñ Fallou Mbacké waxoon waaji rek bu ne ko dama am kër te jamono mu ne ko bind ko mu ne kër mu ne ko bindaar ko mu ne kër mu ne ko bindaar ko mu ne ko jàng ko mu ne kër mu ne ko kër yi waaye kër yooyu du xidma ndax kooku day yëngu ngir lu mu yóbbu këram waaye xidma gi nag li ko wuuteeg yëngu yooyu yëpp mooy da nga koy def ngi wut ngërëmul yàlla da nga koy def di wut ngërëmul yàlla moo tax xidma bi mën naa nekk xidma maddiya matériel booy def mën naa nekk xidma maanawiya mais da nga koy def nag ak yitte mais di ko def ci ndigalul kilifa gu ko mat kon charte yëpp foog mu daje ci yëngu bi ngir ñu mën koo melal nekk xidma la da nga koy def moo xam parce que xidma maanawiya mooy alxuraan yi ngeen di jàng mooy xasaayid yi ngeen jàng mooy i'tikaaf yi ngeen di def mooy azkaar yi ngeen def xay li loolu lépp xidma maanawiya la boo xam alxuraan yi ngeen jàng dañ koy def yoolu ba cay génn nag ñu jox ko addi sëriñ bi xidma mën na rek xidma maddiya mooy li ñu xam tabax yi ñuy def ak tool yeeg mbay yeeg yett yeeg taxan meeg root meeg loolu lépp liggéey la boo xam ne liggéey matériel la xidma la waaye bi charte an yakuna al xidma bi qasdi al xusul ala ridallah wa bi amrin min cheikhin muahal da nga koy def ci ndigal parce que sëñ bi indi woon na règle générale boo xam ne mooy atte yëngu murid yëpp ak yëngu taalibe bi yëpp ndax yonent bi ne innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa Sëriñ Tuubaa ne laa taf'alu shay'an biduni idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni du caag yow da nga ñëw def dara rek muy xidma déedéet xidma day nekk loo xam ne da nga koy def am ci ndigal kala koy digal mat ko bu nekk nga koy def ngir wut ci ngërëmul yàlla bu dul loolu rek du tudd xidma mën naa tudd al amalu saalih mais tudd xidma moo tax ci biir damay wax ne al amalu saalih rukun asasi la ci murid gi waaye du kullu amal saalih xidma waaye kullu xidma da nga amal saalih la laysa kullu amalin saalih xidma walakin kullu xidma amalun saalih ndax al amalu saalih mooy wasiila bi mooy instrument bi nga xam ne ci ngay jaar ngir am wut ngërëmul yàlla moo xam muy amal maanawi aw amal maddi donc xaw ma ndax li may wax xaw naa leeram dégg waaw léegi li ma bëgg a wax rek mooy nit ki mën na yëngu ndax xaayidal li ñuy dépassé mooy lu xaraam dañ ko dindi li ngay def lu baax lay doon mu lañ tudd al amalu saalih mbay lu baax la mais mën ngaa ñëw di bayal sëriñ bi dalay fay kon wutoo ci ngërëmul yàlla mën nga ñëw sa nekk surgëb sëriñ bi da nga ñëw di xëy ci tollu sëriñ bi waaye sëriñ bi dëkkal na la boo may dundal jox la foo dëkk boo ko liggéeyee ñaari fa liggéey la sa bopp la boo ko xëyee lee gontal sa bopp bu boobaa la ngay def du xidma amal saalih la waaye du xidma ndax dala ciy fay te yéekaaroo ci ngërëmul yàlla mbaa nga ñëw nga ne da ngay ñëw sëñ bi di la takkaloo bi nekk nga ne ko sëñ bi nekk bi nangam laa koy takkee ndax ñax mi di lay coûter fin de fer bi di lay coûter nangam ciment bi di lay coûter nangam tapis bi ci def bi lay coûter nangam ngeen wax ko amal saalih ndax lu baax la yaa ngi taamir mais yàlla taxut la la sëñ bi fay moo tax nga koy def kon kooku du kenn ko tudd xidma day da ngay def ngir yàlla nga xam ne da nga koy def ci ndigalul sëriñ bu ko mat di ko def ngir yàlla di ci wut ngërëmul yàlla waaw nit ki mën na laa jox benn fonction nga koy def lu baax la ndax liggéey ñëpp dañu ko def tur ñaq ñëpp dañu war a tur ñaq ngir dundal ko seenu njaboot dundal ko seen bopp am seen sàmme ko seen gor seen teraanga waaye bu fekkee ne loolu tax di yëngu loolu du xidma da nga bëgg loo téye sa famille loolu faji see soxla waaye wutoo ci ngërëmul yàlla waaye ka nga xam ne day futti ko nekk ca daara ja di liggéey wala sëñ bi woote ñu taxaw fii gaari oto yi ñu dañuy dem Xelkom ba dañuy dem Tiib ba dañuy dem Touba Bogo ba dañuy dem Samay Bal ba dañuy dem Bagdad loolu yàlla tax ñu koy def parce que sëriñ bi amul benn moyen lu ñu ci jox matériel bu ñu laal ñaan nga ñu séntu ci moom ak ngërëmul yàlla la loolu lay nekk xidma bi taarif moo tax mu ne al xidma wala amalu saalih al amalu saalih wasila lil xidma amalu saalih day nekk wasila nga xam ne instrument lay doon boo xam ne moom la ñuy defee xidma bi waaye moom ci moom du xidma moo tax ma ne kullu xidma amalu saalih wala si kullu amalu saalih xidma waaw ndax nit ki liggéey bi mën naa baax waaye yàlla taxul sëriñ bi mën naa ñëw mu may def loo taabal def taabal lu baax la ndax instrument la bu ñuy jëfandikoo waaye su noppee sëriñ bi damay fay kon léegi bi ma koy def yàlla taxatut
jëf ci baax na waaye yàlla taxul waaye mënu maa defal sëñ bi nag xidma ci lu baaxul sëñ bi mënta dem mu jox ma laaj ma dara ne ma jox ma fi juróomi junni ma dem di jaay lu ñuy tere bu baaxul parce que wasiila bu ma jëfandiku baaxul foog mu jaar ci wasiila am boo xam ne nekk amal saalih mu door ma indi ci xidma kon da ngay wax ne kon al amalu saalih am min al xidma al amalu saalih am min al xidma ci biir amalu saalih ngay jël nag loo xam ne da nga koy tawzif instrumentaliser ko mu wut ci kër ngërëmul yàlla loolu moo leen loolu mooy tudd xidma ndax seen li ngeen di xam ci fiqh al-islam li ñuy wax kasbul xalaal aw al iltizamat al aqadiyya dañuy wax al aqd shari'at al mutaaqidin contrat mooy la loi des parties nit ki bu ngeen defee contrat li ngeen def contrat bu ngeen ko defee day am contrepartie bu cay jógee bu ngërëmul yàlla rek du nekk xidma waaw boo xam sëriñ bi ko defal wala ab ku yor entreprise wala keneen ala ku mën di doon la ngay def parce que jullit moom dañ koy ayam def lu yàlla tere kon day mel ne kon dañuy supposé ne jullit bi lu muy def ne amal saalih la ne jëf ju baax la waaye du xidma waaye nag boo bëggee am xidma nag da nga jël amalu saalih nga utiliser ko pour def ko xidma loo tax al muslimuna inda shurutihim ma harramul xalaal wa xalalul xaraam waaw kon day mel ne xidma kon damay wax ne tahdif ila al xusul ala ridallahi bi amrin min cheikhin waasilin kuf sëriñ bu matub sëriñ nag lay doon mu jox la ndigal ngay def ngir wut ngërëmul yàlla booba yëngu ba nga yëngu moo xam yëngu matériel la wala yëngu moral moo la ñuy tuddee xidma bu la sëñ bi day jàngaloo alxuraan fii ngay jàng di ko yéene ci wut ci ngërëmul yàlla yaa ngay xidma mais mën ngaa jàng alxuraan ngir bëgg yàlla aar la wala di jël la fay la ngir jàngaloo ko jàngal alxuraan dañ ko fi gis wala di dugaloo xalwa seetal ma sama soxna yitte ji nangam wala ñaan woon sama yitte ñaan jaamu yàlla la mais comme dañ la ciy fay dootu xidma parce que yàlla taxatut bu ko defee yi fi def foofu dafa am ay sew-sew ni ma waxee ne liggéey day mel ne kon comme murid gi li ci ëppoon ci àll bi la sosoo woon li ëppoon ci li ñuy liggéeyal sëriñ si mooy bay waaye du caagee du mbay moom mbayal sëñ bi rek xidma la sëriñ bi mën na ma jàpp surga ma ñëw mu dëkkal ma di ma dundal jox ma néeg su ma ko xëyalee gontal sama bopp kon booba xidmatuma waaye dongo bi nga xam dafa nekk daara ci ñëw di tarbiyewu ñu jébbal ko sëriñ bi amul lu muy xëyal boppam amul lu muy gontal boppam amul lu muy bëggal boppam loolu di xaar ngërëmul sëriñ bi te muy ngërëmul yàlla kooku ma ngi ca xidma amal saalih lay def waaye mi ngi xidma boole mais ki ñëw nag di sëñ bi bind ko surga dëkkal ko kon donc am na muqaabil jox ko fu mu dëkk di ko dundal te bu am toolu boppam kon kooka boppam ko tax a ñëw mi ngi def amal saalih waaye deful xidma comme ndax li ma bëgg a wax leer daam déet gis ngeen al amal fi muassasati shuyukh bi muqaabil ajri naqdi donc mooy li ma wax rek ne kullu amalin saalihin al amalu saalih xidma walaysa kullu xidma walaysa kullu amalin saalih xidma walakin kullu xidma amal saalih xaadim bu njëkk bi nag wala xadim bu njëkk bi nag yoonu murid moom mooy sëriñ bii wa cheikh al xadim moom wala ñim liggéeyal wala ñim defar ñuy liggéeyloo ladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu mu ko dem ko ñaanal ci ñaanam bu rëy ñi nga xam ne dañuy dama liggéeyal te sax ca yàlla nga leen yàlla musal yàlla nga leen yàlla aar yàlla nga leen yàlla jéggal kon moom da nga koy liggéeyal moom sëriñ bi wala ngay liggéeyal ku ko liggéeyal ku am ngërëmam waaw kooku moo lay jox liggéeyu sëriñ bi iqtidaan bi rasul sallallahu alayhi wa sallam te ndeke sallallahu alayhi wa sallam mooy xadim bu njëkk bi sallallahu alayhi wa sallam xadim la waaye comme noonu liggéeyal yàlla di ko def di jublu sant yàlla te loolu sëñ bi ko wax moo ne sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi sumtuhu fikrun wa mantiquhu dhikrun wa xidmatuhu shukrun ala ni'am ndekete yow sallallahu alayhi wa sallam xadim la kon al xadimul awwal waaye asasi mooy sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sëñ bi jëlee nag tawriif xidma bi di wut ngërëmul yàlla ba wala ku am ngërëmul yàlla ngay wut ngërëmul yàlla ca kooka waaye toujours rek def ko amul saalih jëlee ko ci kilifa gu mat jublu ci ngërëmul yàlla mooy tax yëngu bi nekk xidma waaye lu ko may rek mën naa nekk yëngu bu baax waaye du nekk xidma kon def na ne loolu bu fekkee ne xaw naa leer tuuti rek ñu mën a jàll nag ci xidma ci muridiyya sëriñ bi xam ngeen ne dafa am programme ngeen baal ba ci waxin wi bu doy waar ci ni muy bindee loolu mu wax ne at mi da ko xaaj ñaari xaaj fukki weer ak ñaar juróom-benn yi mu koy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi juróom-benn mu koy tagg sallallahu alayhi wa sallam te waxoon naa fii defe naa am na benn at ñu ma fi wax loo ci sëñ bi an jaane bala xalaat yi wala yu bi noonu mooy ne sëñ bi léeg-léeg mu def opération yoo xam ne dara ci ndaanukat amu ci maanaam si dee la at mi juróom-benn weer moom opération arithmétique la mathématique amul dara ci ndaanukat ndax at mi fukki weer ak ñaar la mu ne salaatu sitta bi matxi sitta te atihi batta ma atisaa yi juróom-benn weer dama koy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-benn weer yi ma koy tagg
te xam ngeen ne julli ci yonent bi dafa foor lool dafa am solo lool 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 sallallahu alayhi wa sallam day jaamu yàlla gi nga xam ne ni ngeen ko xamee moom képp la yàlla digle ba noppi ànd ko ñun di ko def moom malaayika mi yàlla waxut ne maa ngi ànd ak yéen di julli koor gi li muy tedd waxut ne maa ngi ànd ak yéen di woor aj makka li muy tedd waxut ne maa ngi ànd ak yéen di aj makka jihaad li muy tedd waxut ne maa ngi ànd ak yéen di jihaad lu ñaan nga jëm cee def waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon moom muy jaamu yàlla gu rëy goo xam ne te noo ko defee yàlla da koy nangu boo ko moo tax dañ ci wax ci kàll daara yi ñu ne ki doon wax ci daara ji ne ko man kat damay julli te du ma jàpp damay julli te du ma jublu penku damay julli te du ma jàng faatiha xam nga yooyu boo ko déggee ci wax day mel ne lu kenn xamul la ndax la salaata liman la faatiha lahu wala lam yaqra bi ummil kitaab te ku amul tahaara mën a julli waa ji dafa man damay julli te du ma jàpp damay julli te du ma jublu xibla xam nga ne jublu xibla charte min shururi salaat mu ne ko damay julli te du ma jàng faatiha mu ne ko waa li nga wax noo koy ñu koy mën a déggee mu ne ko waa wax yomb la waxi daara la kàll daara la mu ne ko damay julli te mu jàpp mooy damay julli ci yonante bi julli ci yonante bi li gën mooy nga jàpp waaye mën nga bañ a jàpp du ci charte damay julli te du ma jàng faatiha booy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam mën ngaa julli ci yonante te doo jàng faatiha boo ko tàmbali nag moo gën a kii waaye boo ko defal tam ko yàq mën ngaa julli ci yonante bi te jubluwoo xibla te beneen salat geneen julli gooy def fa nga jublu xel mbaa du sotti kon nag léegi dama bëgg a wax rek am maanaa bu julli ci yonante bi am ak rëy gum rëy ak fonk ko suñu borom fonk nga xam noo ko defee rek mu nangul la ko moo tax moom mi bi ko xamee nag mu ñëw def ko juróom-benn at yëpp juróom-benn weer yëpp mu ko julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam yeneen juróom-benn yi mu ko ciy tagg moo tax mu ne salaatu sitta bi madhi sitta ta'tihi batta ma'a tisaay juróom-benn weer yi julli ci yonante bi la juróom-benn weer yi mu ko ci ta madhuhu sallallahu alayhi wasallam moom moo ko njëkk a tagg wa innaka la ala xuluqin azim waaw kooku moom kenn mënu ko wees ci tagg kon yàllaa ko njëkk a tagg dama ci mas am xissa bu doy waar benn réew mu dem wàcc ci avion bi ñu ne ma fekk maa ngi yor benn xasida ñu ne ma xasida yi dañ koy téye parce que da ngeen def mughala ci yonante bi mughala maanaam da ngeen ci exagéré ba ëpp di ko wax li ëpp ma ne ki doon continuer waaw yow man maa ngi door wàcc ci avion amaguma ci réew mi dama fukki minute wala fukki minute ak juróom nooy xamee téere bi lu ci nekk te jàng ko bay xam ne dafa am mughala wala amul mughala mu ne ma déedéet moom daal téere yi du fi dugg waaw mu ne ma yow sax xam naa ne mënu ma laa convaincre kaa ñu dem ci sama chef dafa bismillah ñu daal dem mu ne ma daal mu ne lu xew mu ne ko kii dafa am téere seen matx yooyu ñu yor Afrique nga xam dañuy def mughala ci yonante bi far yàlla def xam nga sëriñ bi bind na wa innaka la ala xuluqin azim yu bëree bëri mu ubbi téere bi yem ci wa innaka la ala xuluqin azim yu sëriñ bi def ma ne kon nag xanaa yàlla njëkk def mughala mu ne ma subhanallah de mu ne ah yow yaa ko gis di yow mën na may wàcc ci avion léegi amaguma fi 15 minutes ngay mën a atte lu nekk ci téere bi te jàng googu noo koy mën a atte te it gannaaw gis nga li yàlla def kii ko bind moom ci wax yàlla la basé bind lim bind kon yàlla njëkk def mughala mu ne ah subhanallah yow daal xam naa ne mënuma la convaincre léegi li fi nekk mooy man nag fonctionnaire la damaa jot ay ndigal bu fi benn téere dugg rek waaye téere bi du fi dugg waaw loolu mën nga ko wax mu ne la léegi li ma mën mooy mën naa laa jox këyit téye téere yi bis bu ajee bay ñibbi jaaral fi mu jox la sa téereem waaye téere bi du fi dugg mu ne waaye loolu mën nga ko yaa moom seen réew waaye bu li ma mughala la te jàngoo ko bala nga atte dara da koy jàng waaye kuy door wàcc avion amagu fi 30 minutes nga gisul téere de ko téere yi dafa am mughala ku la ko xamal ne mughala am na ci pour nga xam ne rek seen yooyu ñu gëm waaw pour nga xam ne matax dafa rëy te xóot waaw moo tax bi mu ne bi Sëriñ Tuubaa ne ta'tihi batta ma'a tisaay Sëriñ Bachir Mbacké radiyallahu anhu bi mu koy firi dafa wax ne al ittisa huwa husnul iqtida kon xidma bi ci Sëriñ Tuubaa mooy day tagg yonent bi di julli ci moom di ko roy nag ngeen di rafet di roy husnul iqtida da koy rafetal ngeen di rafetal di roy muy sunna waaw li muy sunna si nga xam ne fu mu tegoon tànkam rek nga teg fa sa tànk lu mu doon def ngay def sëriñ bi li ko daan roy ba ci waxin weeg toogin weeg jëfin weeg lépp rek da ko teg ci sunna xarfan bi xarfin na ko naaru ganaar boo waxee rek lay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni itam foofu matx la ñuy wax salaatu sitta bi matxi sitta te matx ci arab xam ngeen ne wayu arab bu njëkk dafa amoon ay li ñuy wax al aghrad taqlidiya yéen jànkati arab yi xam ngeen loolu dafa amoon lu tax ay objectifs yoo xam ne waykatu arab bi bu daan way lenn ci yooyu ko tax di way da daan wax am na daan wax al madh ñoom bu ñu ko mësaan wax mooy koy yaakaar lool wala ñu wax al hija koy xas ngeen bala ma ci wax bi ci naar yi dañu ko mënoon lool waxante lu ñaaw dañoo am lu ñuy wax al xamaasa di bàkku kii ñu mën a xeex ñu mën a war a fas mën a kii nangam al wasf wala di melal mbir description
wala al faxr di puuk réew ana alladi nadara al ama ila adabi nangam nangam sama maam yi haulayi aba yi fa ji ini bi mislihim seen woy yooyu di bàkku sama maam yi wala alxasal nga gis jongo moo joo sopp ngeen baal ma ci baat bi nga koy wax ci moom say wax say sentiment wala fu ngeen dëkkoon ab barab boo dëkkoon taxaw fa ngay jooy say genti maam atlaal bu ko al atlaal dégg nga wala risa ku fi nekkul nga koy jooy nga xam ne bu doon ci logique ci xel mu kii rek sallallahu alayhi wasallam kon dañu ko war a jooy ndax ci xel nekku fi zahir mais ci maanaa la fi nekkee moo tax kenn du wax yi yursal rasul ilma yu mu tax Sëriñ Tuubaa ak yonante bi seen diggante mën na ñaata siècle yonante bi 7e siècle la nekkoon Sëriñ Tuubaa ñëw ci 19e siècle donc day mel ne kon 17 siècle wala yooyu am nekk na diggante bi da ko 1300 nangam at junni at ak nangam waaye teewul buy wax ak moom day wax ak moom kenn du ko jooy ndax yonante bi ci maanaam mi ngi fi donte nekk fi ci zahir tam waaye maanaam mi ngi fi moo tax nga dégg ne moo tax ñun tam nga dégg mu ne uxaatibuhu bil mathi wa huwa bi taybatin wa in kuntu an ardil madinati zawani su ko defee ñun tam bu ñu tagg yonante bi dañ koy tagg waaye duñ ko jooy dañ koy tagg donte sor nañ madina al munawwara ala sakiniya afdalu salati wa ni di ko sëriñ bi waxee uxaatibuhu muxaataba ki ngay wax mooy ko jàkkaar lool sëriñ bi nag day beneen mbir foofu day wax uxaatibuhu bil mathi wa huwa bi taybatin wa in kuntu an ardil madinati zawani donte sori naa Madina waaye damay wax ak yonent bi waxante ak moom di ko tagg kon tagg boobu kooku dañ ko yonent bi day xaala xaas dafa bokk ak nit ñi mais bu doon leneen rek dañuy wax ne dañ koy resa ku fi sa waajur jógee dañuy am merci yàlla nga dégg ñu wax merci diwul mais kenn du wax mat diw te kooku nekkatu fi waxuma laa koo xam ne junniy at ak nangam seen diggante yooyu waaye yonent bi dafa bokk ak ñooña yonent bi day yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam wa misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati waaw kooku moo tax da cee bokkul day da ngay def abstraction zaman al makan wa zaman lu ci bokk ñoom nit yàlla yi ni ñuy tayyi seen tayyi boobu al jazbu mooy tax temps ak espace amul maanaa ci ñoom waaw amul maanaa ci ñoom kon loolu moo tax mu ñu tuddee ko al mat mu wax ko ci lu ne nag te mat bi tagg bi ñu koy tagg jubluwu ci lenn lu sopp ko rek li ëppoon ci mat naari bu ñu ko daan def wala waykat yu mag yi dañ koy def pour li takasub pour nga am ci dara dañuy wax ne njaareem bi kër gi xéewalee lool te xéewal yu bari am na ku mu ko mas a laaj moom sëriñ bi ne ko noo gisee kër gi ne ko Mbàkke xanaa xéewal yu bari lool rek comme ni ko si Musaa Ka mel fa rek li beeg zikkee ki zanfaraan lañ daan diwoo muy wala ngaan ñuy xelli kopp yi dinaan oto yi xorde xarnu bi yépp wala ngaan rek ba mbokk mbusoo bay tubaarkal di sant lool rek ak ñun ñëpp sax ak ñun ñëpp rek léegi mu ne ko xéewal gi bari lool de Mbàkke rek saawaan baawaan rek mu ne ko xam nga lu ko fi indee xam nga sëñ Tuubaa bu lay jàngal pédagogie bi da koy topp ba ca yëpp leer xam nga lu ko fi indee mu ne ko déedéet de Mbàkke mu ne ko yonante bi ko fi indi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko xam nga lu tax mu indi ko fee mu ne ko déedéet de Mbàkke mu ne ko way yi ma koy way tagg ma koy tagg ak julli gi ma julli ci moom xam nga lu tax muy julli ci moom ak di ko tagg mu ne ko déedéet de Mbàkke mu ne ko sopp ko rek sala dé boobu ne sopp ko dafa tuur ay xéewal ba ña fa nekkul ñëpp daa doon nga xam jotaay bu fa liggéey su sopp ko rek moo tax day wax ne daani ila ixdaamihi xubbu zaatihi moom amu ci lu muy wut jëmm ji la bëgg rek ngir yàlla ci mujj la bëgg rek te dana ñëw ci kanam ndax kuy bëgg nit di bëgg nit ba dem àjjana da ngay def nag xanaa booy sonn ba dem àjjana moo war a doy na xanaa rek waaye ma ngay ñaan sax di ko liggéeyal ci àjjana radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi nga xam ni daani ila ixdaamihi xubbu zaatihi wax na ko ay yoon liggéey naa ko way naa ko tagg naa ko waaye bëgg jëmm ji rek moo tax ma koy def daa leen nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu aba ak xam ngeen la ci tax aqsamtu billahi anni li nabi abadana xillin wahibun wa ma abaahu yaaba waaye xayru wara garadi fi kulli shay'in rek mooy shahid lu may def lu nekk rek sallallahu alayhi wa sallama moo tax lu may gëstu ak lu may càmbar lu may làmb rek moom laa cay seet te it jëmm ji laa bëgg rek ngir yàlla bëgguma ko ngir but ca lenn ma bëgg jëmm ji rek laa bëgg moo tax mu ne mahad mahabati yàlla muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada abatuma geneen bëgg gurut sallallahu alayhi wa sallam dégg ngeen xisaam boobu ci guro gi xam sëñ bi dafa daan jëfandikoo guro dégg ngeen ko xamee am mbokk mu ñëw indil ko saako guro nee na bi mu ko waree mu ne ko loo jublu mu ne ko damaa dégg ne Mbàkke da ngaa fonk guro wala da ngaa bëgg guro mu ne la ilaha illallah nañ seet kër gi lu fi guro nañ ko génne man kenn waruma askan la bëgg lu yàlla yonante bi sallallahu nga xam te loolu jaayante guro bàyyi ko te xam nga ñoom li taxoon ñuy fonk guro xam nga guro lu ñu def lu am na lu tax guro dafa am caféine te ñoom daanaka du nelaw la ñuy nelaw ko si néew dañuy dem ba nelaw ya gal mënatuñ ko muñ waaye la muy néew lu ko gën a wàññi gën a leen ci
boo ngeen gisee café yi daan jëfandikoo ak gura daanaka loolu moo tax parce que café dafa am caféine gura dafa am caféine boo ko jëfandikoo say neen lu mu néew day gën a wàññeeku daanaka loolu moo doon jëf waaye bi ñu ko nekko dañ lañu jël saako gura bi waa pañe gura sax dañuy wax pañe gura la ñuy wax pañe gura mu ne ko loo ci jublu mu ne ko daal dañoo dégg ne Mbàkke ko fu bëgg gura nga kaaro mu ne la nañ seet kër gi lu fi gura nañ ko génne man kenn waruma askanale bëgg dara loolu yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne mahabbati al muxtaara ne keroog la jaayante gura bàyyi ko nga xam ne ba ci détails yi rek du ci xeeb lenn waaw mahabbati al muxtaara sayyidina hubbil maghaniya wal ahlina wal walada amutuma looy bëgg du njaboot du kër du dara li may bëgg rek mooy benn gi bëgg la mooy sallallahu alayhi wa sallam waaw al mar'u ma'a man ahabba kon foofu la daal tabbi ndax la yonente bi waxoon waaja wax gi rek ñu ne kañ la saa taxaw mu ne ko yow loo ko waajalee bay laaj kañ la saa taxaw te nga topp sa bopp mu ne ko loo ko waajalee mu ne ko dara lu bëgg la yaag yàlla mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba kon Sëriñ Tuubaa nag mahabba googu nga xam ne kenn fekk ko ci la amee lii mu am ci moo tax muy yëngu moo tax muy def li muy def lépp ndax hubbu zaatihi rek la bëgg waaw in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma ataakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu naam waaw dem na ba ne su ngeen dëggoo yéen jullit yi da ngeen dem a dem yéen way gëm yi ba man yonent bi maa leen gënal seen jëmm maa leen gënal seen jëmm ji nekk seen diggante ñaari mbagg yi nga xam nit ki yàlla da ko yonent bi da ko war a gënal léppam sëriñ bi nag foofu la àggoon nga xam moo tax li muy wax ne li ci yéeme mooy di ko liggéeyal ba am ngërëmam ba am pay gi ba am sawaab bi ak yooyu mu bare ajr wa sawaab wal jaza yooyu yëpp nga xam ne boole na ko ajrun wa sawaab wa jaza yooyu yëpp boole ko am ngërëmul yàlla am ngërëmul yonent am seen ngërëm yëpp waaye taxut muy ñaan di ko liggéeyal ci àjjana téere bi nga xam ne ci lañ téere ci li Sëriñ Saliou tuddee seen jëf yi muy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaahu saada fi asalaati ala xayri saada mu ne sëriñ bi ko bind muy téere muqaddamatul xidma ngeen ko xamee tabax boo xam ne Moussa Mbodj moo ko def ci imprimé Cheikh Saliou Backé bu ngeen demee ci page 144 ba 154 ba taba tax lii dee la bu kii rek waaye teewul taba bu leer la sëriñ bi da ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan mu bokk ci ñi koy liggéeyal ëllëg ci àjjana waaye ku yàlla def nga baaxee la ba dem àjjana te ñun ñëpp xam naa dañuy dem àjjana bu ñu demee àjjana kay xanaa gaay mën nañoo noppul nag waaye nekk di muy ñaan bokk te ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma salli ala sayyidina wa walana muhammadin sahibi sultan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi man yaxtimunahu fil jinaan sallallahu alayhi wa sallam googu bëgg kenn xamul lu doon ci àdduna man kay moo leen liggéeyal ba am récompense dem àjjana nag xanaa nag kay man ngaa nekk sa roq nag ma nekk sama roq di sant nag rek bu leen léeg xëy na ma saare gi demee noonu rek waaye di liggéeyal ba ci àjjana loolu ak bëgg mënu ko weesu mi man yaxtimunahu fil jinaan yamaatu ca muy bëgg di ko liggéeyal àdduna ak alaaxira far loolu indi xadim gi nag far moo tax jamono yi am na jamono xaadim la daan wax yaqul abdullahi xaadimu rasul waaye mu jóge xadim lay wax ndax boobu dafa nekk xidma mustamira xam nga ne ci fi babil ishtiqaq ismu fa'il ak sifa mushabbaha bokkul kay jàng naxwu ñoom jàngoon nañ yooyu xam naa ne bu melut ni man fàtte ci lu bari parce que sifa mushabbaha day nekk mulasiq lil mawsuuf bu dégg bëccëg di ko tàggoom moo tax mu ne axdimahu fi daarayni ñaari kër yëpp may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci même téere boobu boo demee muy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xayri saada ca page 166 bi day wax ne allahumma salli ala sayyidina wa lana muhammad sahibil wasila wa sallim alayhi wa ala alihi waj'alni bi jaahi fi daarayni xadimahu wa zamilahu fi daarayni di liggéeyal yonent bi ci àdduna di ko liggéeyal àllaxira ci geneen kër ga nga xam ne xidma bi di nekk xidma mustamirra xidma mutawasila loolu fi la sopp mën a yeme ndax bu rutoon ak moom nga xam ne moom moo tax moo wax ne xidma bi dafa bari woote dafa xidmatul xadim ak xidmatu xuddaamil xadim ak xidmatu waaw parce que al xadim moom yaxdimu rasul ñu ne ñu yaxdimu nag xaadimu rasul aw xuddaama xaadimi rasul dana ci ñëw dafa sew te bokkul moom yonent bi lay liggéeyal mais liggéey bi bëgg ci dara jëmm ji la sopp rek te dafa bëgg di ko liggéeyal ba faw di ko liggéeyal ci ñaari kër yëpp di ko liggéeyal ba àjjana kuy liggéeyal ba am récompense kay xanaa bu doon ci xelu doomu aadamay jàpp boo demee ba dem àjjana kay xanaa da ngay sant rek di gërëm ndax ajri bi ñëw na sawab bi ñëw na jaza bi ñëw na waaye dafa bëgg booba di ko liggéeyal foofa moo tax mu ne waj'alni bi jaahi fi daarayni xadimahu wa zamilahu waxaat ceeb salaat bi ca topp allahumma salli ala sayyidina wa muhammadin sadiq bi ma amara allah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi kawni fi daarayni abdallahi wa xadima rasulillahi ci ñaari kër yi ma koy liggéeyal
di jaamu yàlla te di ko liggéeyal. waaw sëriñ Sidi waa kay barke marhaba jërëjëf Mbàkke jërëjëf borom jotaay bi kon ñëw na moom Mbàkke da am na bàyyi nga àggale rek Mbàkke jërëjëf moom sama mbokkum Daaru Salaam la boole ci tur wi moo tax dama cee gis benn tur dama cee barkeeloo waaye ndax sëñ bi dafa am fu muy jullee ci yonent bi ci Muqaddamatul Xidma ba àgg ci Muhammadul Ma'mun mooy ne kon naa ci profité bu rek barkeelu waale ci man nekk na moom la ñu tuddee wax ne ci même téere boobu rek allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa lana wa wasilatina ilayka muhammadinil ma'mun wa ala alihi wa sahbihi waj'al kitaabi hada bi jaahi indaka sirran masunan yàlla nañu ko yàlla defal te yàlla tàbbaluñ ci sirran masunan googee Muqaddamatul Xidma dafay téere bu kéemaane sëñ bi da ciy jëfandikoo baat yoo xam ne ak tur yoo xam ne kenn ñi mu wax fu ko sëñ bi xamee waaye lu yéeme la ay baati perse ak baati turc ak ay baati ay baraqliit ak muus maad yoo xam ne moom kenn xamul lu mu doon jaan waaye la kilifa gu baax nga waxoon rek dafa am bokk bu baax nee na dafa ma si laaj waajuram ci kàngami sëñ bi nekkoon njaareem la da koy laaj ba xam boobu Muqaddamatul am ndax la ko doon jàngal baat yu kéemaane shadatu tajasdadu baat yooyu mu ne ko waaw sëñ bi sëñ bi fu mu doon xame yi baat maa ngi jégalu ci laaj bi sax ndax sëñ bi mos a génn réew mi daanaka jàngi te moo jàngal boppam wala la ci ëpp te yii baat doo gis ci mun jit su la ko mag firilul doo xam lu muy firi mu ne ko doom sëñ bi jàngewul fii waaw sëñ bi jàngewul fii waaye mooy baat yi rek ay maag ak muus ak baraqaliit ak yaraqaliit ak yoo xam ne doo xam baat yi noonu ci àdduna te lépp tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ay mot perse la yi ay mot grec la yi ay mot ay mot latin la yépp mu koy walal falal mu koy melal sëriñ bi kon gannaaw Muhammadul Ma'mun tudd na ko ñu barkeelu ci rek ñaan yàlla dafa jox sëral masoon te tabal ñu ci ñun ñëpp rek la barakat yi ñu leneen lekk ci mooy sëriñ bi xidmatu rasul sallallahu alayhi wasallam dafa am ay muwasafaat lu caagee loolu dafa nekk xidma noonu xidma bi tënk naa ci juróomi mbir xidma bi yonente bee ko sànk sëriñ Tuubaa xidma bi karaama la dañ ko terale sëriñ bi xidma bi yàllaa ko tànn xidma bi taxaddi la maanaam da sëriñ bi da cee défi ñeneen ñi xidma bi dafay sarsara la loolu mooy lan xidma bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sàkku ci yàlla raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi loolu sëriñ bi ko bind mu leen ràññi yonent bi moo sàkku ci yàlla sëriñ bi nekk xadimam nekk jaamu yàlla nekk jaamu yàlla mu nekk xadimam kon bi talabi min rasul la requête yonent bi def requête la ñu di wax requête ku baax kee kat laa bëgg mu nekk sama xadim yàlla ci man gaa yu baax yi bari nañ fi lool waaye kii laa tànn radiyallahu taala anhu karaama la waaw boo tax sëñ bi ne raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi daal taslimu baqin qaadali sawaba ala alladi awrasani sawaba sawab wa sawab ala alladi talaba kawni al xadim lahu salaama dil bariyati al qadim moom coppam moo sàkku ci yàlla mu nekk di ko liggéeyal te am na sawaab am na ajr am na jaza xidma bi karaama la akramanil baaqil qadim bi annani al abdul xadim yàlla ko tànn teral ko teraag ko kon grade la jàggee ni ku nekk nga nekk xadimu rasul déedéet yàlla ko tànnal defal ko jagleel ko yàlla ko noccee ci biddeef yi moom sa radiyallahu taala nazaani min al wara al baaqil qadim allamahum bi annani al abdul xadim al wara gaa yi biddeef yépp la daje yàlla nocc ko ci moom sëriñ bi nocc ko ci ne ko yooyu al abdul xadim yooyu liggéeyal yàlla yooyu jaamukatu yàlla bi yooyu liggéeyalkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne li nga fi nekk rek mooy jaamu yàlla liggéeyal yonent bi jëriñ bindee fi moo waxoon sànq rek alaqatul al ubudiyya wa alaqatul xidma wa alaqatul nafal mahd fa nafu darra fa nafu wala fa durru wala wa nafu ja xat fakka kabla xat basa fadla fa durru wala wa nafu jail kon alaqatu digganteem ak yàlla da koy jaamu digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy liggéeyal liggéey boo xam ne lii ma ci wax ma neen sa cee wax ak leneen lu bare bare ba noppi bindee fi leen di jariñ ak fu ñu bindee foofu nag rek bindee fi moom ñëpp ngi ci ku dul yàlla rek ci bindee fi nga bokk kon liggéey bi yàlla da ko yonte bi da ko sàkku ci moom sallallahu alayhi wasallam liggéey bi karaama la liggéey bi yàlla ko nocce ci bindee fi di ko liggéeyloo liggéey bi taxaddi la maanaam challenge maanaam sëñ Tuubaa da cee
da ci challenge ni ñu koy waxee mooy da ci défier nit ñi dina ko mën na def daal ku mën na def keneen du ko def bu nag bind ko man danna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu dannahu bi anni al xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim day mel ne mbër mu dem ba daan ñëpp ne nag ku mën na def man taja am na fu ma koy wax ba abi taxarru bi kenn du ko fi def mën ngaa baax nag waaye nag fi mu am kenn du fa àgg léegi nag kilifa ku mag waxoon na ko ndax damay gën di moytu lu ma wax damay bañ a tudd ay tur ndax tur woo tudd ñu weddi ko saaga la waaw weddi la ko saaga la dégg nga bu ko ne damay wax ne am bàcc daw sax soo ko ne bàcc daw ma ne dee tudd ma bàcc daw Alaaji Sëriñ Cheikh ma sàmm ndaw la tudd waaw Alaaji Sëriñ Cheikh ma sàmm ndaw da nga ma xañaane sa Alaaji ji moo tax may wax bàcc ndaw waaw kon nag ñu bañ a tudd kenn rek kon képp ku man rek na def man doon na annahu yakuna képp ku jaakaar nga li ma ko liggéeyal da nga ko liggéeyal bu ne ma defal dàq na sa njort doo ko liggéeyal bu mel ni bi ma ko liggéeyal bi ma wana an misli kullu xadim wala xidma mutaaddiya moo tax sëriñ bi bu nekk xadimu rasul yàgg mu nekk xadimu rasul dafa mujj nekk habibu rasul nekk saaxibu rasul nekk xadimu rasul mu tax mu ne yusayyiruni kal ali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran gaaba an gayrihi almuhyi bu njëkk dafa nekkoon saara xadiman wa habiban wa sahabiyan wa min alil bayt donte ci nasab bi nekkoon na ko lu njëkk waaye dafa dem ba nag ci xidma bi yëkkati ko bu àgg foofu yonent bi tefal ko yusayyiruni kal ali wa sahbi parce que mën nga nekk saxab te doo nekk al waaye nekk al al wa sahb ba noppi nag wali qaada sirran gaaba an gayrihi almuhyi jox na ma secret boo xam ne ku dul al muhyi xamoo ko loolu lu doy waar la kon day mel ni kon même maxdum bi alhamdulilah rabbil alamin an ghayrihi al muhyi rek xamoo sirr boobu mu yàlla jox radiyallahu yàlla ñu ko yàlla fayal ko kenn xamul lu mu doon ci loolu nag la dem ba liggéey ay nit defar ay nit ñoo xam ne dañoo soppi Sénégal comme Sénégal ak Afrique de l'Ouest musulman seen liggéey bu rëy ak seen jëfe ndigalam seen moytu ay tereem te loolu mooy islam rek ndigali sëriñ bi ak tere sëriñ bi weesuwul islam ci lañu soppee réew mi defar lu bare bare ci ay nit defaru ci defar ci bay defaree loolu lépp ñu ngi jóge ci xidmatu sëriñ bi kon bu ñu jógee foofu sëriñ bi ñu jàll ci lan mooy ahamiyatul xidmatul muridiyya maanaam solo gu liggéey am ci yoonu murid alxidma dañuy wax ne liggéey mooy liggéey jaamu yàlla boo xam ne rek moo xam mooy maddiyan wala maanawiyan da nga koy def ne ci ciru sëriñ bu ko mat te te bëgg ci gërëmul yàlla dañ ciy insisté toujours kon da nga koy def bi waasitati amalin saalih ci ndigalul sëriñ bu ko mat bu nekk wut ci ngërëmul yàlla kon day mel ne alxidma ak amalu saalih dañoo lëkkoo al amalu saalih xam ngeen ko asaas la min usul tariqa al muridiyya al amalu saalih waaye nag al amalu saalih muy jëf ju baax dafay nekk wasiila lil xidma wasiila lay doon instrument lay doon moyen pour def xidma bi al xidma adyaq min al amalu saalih day mel ne xidma bi moo gën a gàtt ndax wax naa ko fii sax mën nga def lu baax waaye jubloo ci ngërëmul yàlla sëriñ bi mën naa am yitte ñëw di la ko def loo di la fay man ma nekk mécanicien sëriñ bi ñëw di ma réparer loo oto waaw lu baax la ndax réparation oto instrument la bu ñuy jëfandikoo di ci faju aajo lu dagan la waaye su ma defee sëriñ bi damay fay su boobaa dootu xidma amal saalih la waaye du xidma waaw mais nag mënu ma ko defal lu araam sëriñ bi mënu ñëw ne ma kay bayal ma fi lu ñuy tere wala jaayal ma lu ñuy tere wala jëndal ma lu ñuy tere ma ne damay xidma sa déedéet parce que amal am wasiila ba baaxul lu baaxul nag mënta àgg mu ko ci dem ci lu baax waaw bon kon amal saalih amal bi day baax ba noppi nga doon ko jëfandikoo nag pour def ko xidma ndax allahu tayyib wala yaqbal illa tayyib waaw isa fa kullu xidmatin amalun saalih wala su kullu amalin saalih xidma loo xam naa ko ci ba mën nañu ko baamuwaat waaw al xidma al maanawiya mooy xidma matériel boobu kenn mënu koo xam nu mu tolloo waaye xidma al maanawiya mooy xadawaat yi ñuy def ak riyaadaat yeeg jàng meeg alxuraan yeeg koor geeg taxawaay guddi yeeg dégg nga topp sunna geeg yooyu yëpp njàng meeg wut xam-xam yooyu yëpp liggéey maanawi boo xam ne boo ci jubloo wut ngërëmul yàlla mu nekk xidma boo ci jubloo wut ngërëmul yàlla mu nekk xidma mais bu dee xidma maddiye moom mi nga xam ne xaddis wala xaraj moom mooy yoon wi tooli sëriñ su baax si ngeen fi xamoon ca tooli njëkkee ca ceyeen jaag lu ko jiitoog yi ci topp yëpp Taif ak Tuubaa Bogoog Tuubaa Belel ak dégg nga mbul Kayal ak Same fépp nga xam rek tool yi ngeen xam toolu kër kilifa yooyu ngeen xam yi may tudd yi ma dul tudd damay tudd kilifa yu mag yi rek ala sabil misal waaye tool yi kenn xam nuñu toll
ak seen kër yeeg seen daara yeeg seen école yeeg téeméeri dëkk yi ñu sànc nga xam ne suñu mbokku mbaax mi docteur Khadim Sylla def na ci gëstu bu xóot ay téeméeri dëkk yoo xam ne murid yee ko sos dëkk bi tëdd bi nekk rek doy na ci misaal te ñu def ko ngir ci ndigalu seeni sëriñ ngir jaamu yàlla ak yar njaboot gi ak liggéeyu commerce bi taalibe yi def ca Ndakaaru ak Thiès ak Ziguinchor ak fu ne ci àdduna nga xam ne bi àll bi demee ba xat lañ mujj toxal tool yi dem ca dëkki taax yi di fa yaxantu boobu boo ci jubloo toppatoo addiyee joo indil sëriñ bi parce que yaxantu dagan na waaye bu condition ngay jaay lu dagan te ba ñu def riba wut ca loolu liggéey la sëriñ bi loo wut ngërëmul sëriñ bi loolu joxe addiyee sëriñ bi wala loo defaree sëriñ bi leen day daal dagan day nekk xidma waaw ba ci alxerefil ya dawi moo xam da ngay ëw moo xam da ngay yett moo xam da ngay tëgg moo xam da ngay loo mën da ngay tabax loo mën def rek waaye ndax jëmmi jëf ja dagan na soo ci jubloo nag wut ngërëmul yàlla bu dal nekk xidma waaw li innamal a'maalu binniyat wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa sëriñ bi nag foofu mu def fi sawra ijtimaa yi li ma tuddee sawra ijtimaa yi une révolution sociale xam ngeen ne dana fekk koo xam ne ci cosaan ëw la baaxoo woon mu jàngaloo ko alxuraan fekk koo xam ne ci cosaan jàngal alxuraan la baaxoo woon mu ëwloo ko xam nga def na ko ci njaareen dégg naa ba am ku mu bindaloo kaamil du ma tudd tur ndax xam nga fi jamono gi toll koo xam ne ci cosaan da daan ëw mu jàngaloo ko alxuraan fekk koo xam ne cosaan ab doomi soxna la woon mu ëw mu def la ko jaafira bi mu noppee mu jël alxuraan ji dugal ci jaafira gi ne xotti naa baax loolu sawra ijtimaa yi la boo xam ne bu yéeme la waaw jaafira maa ngi ko tuddee porte Coran waaw maanaam mahfaza qur'aniya xam nga tubaab bi dañuy wax porte monnaie di wax porte document ma proposé ñu wax ko porte Coran nga xam ne dañ ciy denc alxuraan ji waaye xam nga koo xam ne wuude du dara métier la parce que division travail ko indi rek moo xam wuude la moo xam tëgg la moo xam ëw la moo xam leneen la liggéey bu baax la nga fekk ko waaye comme fii dañoo tàmboon am ñu koy def am ñuy def leneen mu fekk nga xam doomi soxna la mu ëwloo ko fekk nga xam ne daan ëw mu jàngaloo ko alxuraan jël kaamilu kee dugal ci jaafire yi kii ne xotti naa baax kooku sawra ijtimaa yi bi sëñ bi def la sawra ijtimaa yi boo xam ne mën nañ ci jàngat lu bare waaw dañuy bañ a gën a guddal rek di bañ a gën a yàgg waaye mën nañ cee wax lu bare loo xam ne def na ko ci xidma maddiya boobu donc kon ma ne kon liggéey dafa mel ne ñaari façon liggéey la xidmatu rasul waaw xidmatu rasul moom kii ko baaxoo waaw xidmatul xadim aw xidmatu xuddaamil xadim min ajli idraaki ridallahi wa rida rasulihi bu dee liggéey la yonte moom sëñ bi moo koy liggéey te wax naa ne yonte bi nekkee mooy liggéeykat bu njëkk bu mag bi léegi te yonte bi xadim la ndax sëñ bi wax na ko wala sumtuhu fikrun wa mantiquhu dhikrun wa xidmatuhu shukrun ala ni'am xam ngeen ne ba mu taxawee di julli sallallahu alayhi wa sallam ba tànk yi newi sayyidatuna Aïcha alayhi salaam ne ko te ngaa nopp yow yàlla jéggal na la sa lépp mosu am bàkkaar sax ba yàlla du ko jéggal waaye wax in la mu ne ko afala akunu abdan shakuran ndax du ma nekk jaam bu dul sant yàlla kon nga xam ne moom ak liggéeyam sant yàlla la kii nag ab liggéeyam moom da cee jublu rek moom bëgg jëmm ji mu ne afala akunu abdan shakuran moo tax Sëriñ Tuubaa ne yonent bi amul faraar maanaam amul vide fu mu toll rek ma nga okki ma ngi ci dara wala bu noppee sumtuhu fikron wa xidmatuhu shukron wala wa xidmatuhu fikron wa xidmatuhu shukron ala ni'am wala sumtuhu fikron wa xidmatuhu shukron wa xidmatuhu am de bu ko waxee sax wala sumtuhu fikron wala sumtuhu fikron wa mantiquhu dhikron wa xidmatuhu shukron ala ni'am sallallahu alayhi wa sallam bu noppee mu ngay tudd yàlla di xalaat ci yàlla bu dee wax ma ngay tudd yàlla bu dee liggéey wala buy jëf ma ngay sant yàlla ci xéewal yi ko yàlla defal kon ndeke moom mooy xadim bu njëkk bi radiyallahu ta'ala sallallahu alayhi wa sallam xidmatul xadim aw xidmatu xuddaamil xadim mooy jëf ci baax ji nit ñi defal taalibe yi di ko defal ci ndigalul ab sëriñ bu ko mat di ko defee lu dagan te di ko def jublu ca ngërëmul yàlla al amalu saalihun li daatihi walakin tawdifahu qad yakunu min ajli ridallah wa qad la yakun maanaam léegi al amalu saalih looy def ci yoon bi dafa war a nekk lu dagan lu baax loo boo ci jubloo ngërëmul yàlla nag nga xam ne mooy li ngeen di wax valeur ajoutée bi valeur ajoutée pour parler un peu comme les économistes valeur ajoutée bi ci yokk nag mooy wut ci ngërëmul yàlla parce que tabax kër baax na bay baax na defar jumaa baax na defar ay oto baax na defar lu baax na waaye boo ci jubloo nag wut ci ngërëmul yàlla kooku day nekk en plus day nekk xiima mu baax boo xam ne moo koy tax a tubb xidma boo ca yokkee nag ab nit yàlla digal la ko ku am ngërëmul yàlla ku ko mat bu nag dina nekk xidma waaw
damay wax ne am nañ fi ñaari exemple yoo xam ne palpable yoo xam ne moom kenn du ci sikk sàkka mooy jumaa ji ñu nekk xidma rek ko fi def sañ doon def ak liñ doon def ak lépp dañ ko def ngir yàlla kenn wutu ci woon duñu leen fay dañ ko def ngir yàlla. chemin de fer bi Cheikh Moussa Mbacké def loolu Karim def diggante Touba Ndiarème ci àdduna wala ci Afrique gisuñu fi ay privé yi def ab chemin de fer wala bare gu fi bokk man mosuma ko dégg nga def 40 kilomètres wala 45 kilomètres chemin de fer te booba tubaab yi dañ ko ci doon bëggoon challenge wala da ko mën la muy laaj ak chemin de fer baag garantie baag nangam ak yooyu mu def ko ci diggante bu gàtt délai ba ñu ko waxoon sax ma tut kon loolu boo doon wax xidma mujassama mooy chemin de fer wala nga ne mooy jumaa ji ak yeneen ak yeneen dama tudd ñaar yooyu rek waaye mën nañ ci tudd yu bare yoo xam ne yoonu murid bépp xidmaa ko tax a taxaw xidmaa ko tax a yëngu waaw teewut ña nga doon yëngu nag alamalu saalih ci biir waaye xidma bi nag mooy li ko caractérisé dëgg te rañal ko mooy jumaa ji ak chemin de fer bi ak yu bare ak ni ma ko waxee sànq dëkk yu bari yi kilifa yi def ak ñi ñuy fa def ak ñi ñu defar dëkk yi ñu defar nga xam ne ay téeméer dëkk la te loolu lépp dañ ko doon def mooy di wut ngërëmul yàlla wut ci di ko def ci ndigalul kilifa ku mat kilifa te di séntu ci moom ngërëmul yàlla kon lii fi gis lépp rek taalibe yi te dinaa ci ñëw Alaaji Baram Mbàkke ba waxoon na ko ne lu ngeen fi gis rek taalibe yi moom dafa tënkoon yoon wi ci loolu radiyallahu anhu loo fi gis rek ba yoon wi sosoo ba léegi lu ñu fi taxaw rek mooy kër yi dëkk yi jumaa yi jàkka yi lépp rek taalibe yi koy def te taalibe yi xidma lañ ko defee kon lu fi nekk rek taalibe yi moo tax damay wax ne loolu ci Mouhamadou Amine Bara radiyallahu anhu dafa nekkoon déclaration phare lam ne woon ñi ko yoon wi ñi ko moomoon dem nañ ñi ko bokk fi des ñi ko bokk nañuy diisoo waaye que Sëñ Tuubaa ñoom moom seen yoon ñooy Sëñ Tuubaa léegi nag ñun dongo yi bu ñu fi desee nag waaw kon ñi ko bokk fi des léegi ñaareel bu mu ne loo fi gis taalibe yi ba ci jumaa ji ma jàkkaarloo jumaa ji ñu nekk ak joo jàkkaarloo itam kon loolu xidma bi kon ahamitul xidma sëñ Abdou Lahad ci yoonu murid mën ngaa wax ne mooy yoon wi day wax ne kon yoon wi mazahirul xidma kon bu ñu ci demoon masha Allah waaw kon mazahirul xidma kon ñu tënk rek ndax ñu wax ne daanaka fukki minute kon ñu gaaw tënk mazahirul xidma rek li muy feeñee kon damay wax ne xidma daal mooy lii wane yoon wi su fekkee ne yoon dafa am zahir rek baatin damay wax ne zahir si mooy xidma baatin bi nag borom a ko xam baatinu murid moom duñ ci jéem a dugg ndax borom a ngi nii moo xam baatinam kooku moom tuuti nañ ci jéem jeexal waaye zahir si moom mën ngaa wax ne mooy xidma lii ñu réaliser lépp ci liggéeyu xidma taalibe lañ ko defee kër yeeg daara yeeg jumaa yeeg jàkk yeeg bu ci université sëriñ Muntaxa bi mu def ak li mu bëgg a def ak bokk jumaa jeeg li mu def ak li mu def yépp rek ak yi ko jiitu woon ak yi ci nar a topp yépp te li mu sëmb yal na ko àggale ak jàmm ñu fekkee ko te ànd ko moom ba mu sumb yeneen lépp rek taalibe yoo ko def dégg nga si Abdou Lahad Mbacké bu baax ma dane woon laaj joxe bi dafa jiitu laaj bi te loolu moo fi nekk ba léegi kon la tàmbalee ci Mbàkke Kajoor ja Daaru Salaam Daarul Muxti dëkk yooyu yépp rek dégg nga Ciyeen Jolof Touba Bogo Tiib Touba Belal dégg nga Mbul Kayel dëkk yooyu yépp rek la fa xew Taïf lu fa mën def rek taalibe yoo ko fi def waaw loolu taalibe yoo ko fi def kon liggéey bi li fi des rek mooy loolu mooy liggéey matériel bi liggéey bu maanaa bi des na fi moom mi ngi fi te téere Sëriñ Tuubaa yu tedd yi ci liggéey bi la bokk damay wax ne Sëriñ Tuubaa dafa nekk révolutionnaire ngeen baal ma ci waxee bi ba nañ ñaan yaree bu njëkk dafa ñëw soppi ko ba xidma bii lu mu ci soppi la bu njëkk li nga xamoon ci tasawuf rek mooy da ngay isolé wu nekk sa ruq doo génn doo jaxasoo nit ñi doo produire dara doo kii dara di wér rek a jullee ka naaw loolu baax na lool waaye nag bokk di produire wala si def leen ak suuf si wa saamarakum fiha dafa bëgg suuf si ñu ko yëgal di produire def développement def changement addunay dox lii sëñ bi bàyyi fii muy mbindam yi nga xam ne tur yu bari laa ko te loolu daanaka ci lay daane la sëñ bi nga xam ne tur yu bari la ko tuddee di ko jàng mooy mu àllafaat sëñ bi dana ko tuddee ay mollafaat sëñ bi dana ko tuddee ay aqlaam sëñ bi dana ko tuddee xuruuf wajal xuruuf yi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada dana ko tuddee kitaabaat dana ko tuddee qasaid dana ko tuddee makatib dana ko tuddee xadimiyaat man laa ko tuddee dana ko tuddee xadimiyaat aw nusuusil xadimiya yooyu yëpp rek taalib bi di ko jàng di ci def ak dindi mu am secret bu doy waar loolu lépp rek ci liggéeyal sëriñ bi la ndax ñaa ngi ciy def di ci amee yool di jox yool ba addi sëriñ Tuubaa di yëgal nit ñi mu yëgal nit ñi tuwassilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna mu yëgal di ci wane lu doy waar te xidma boobu nga doon wax sànq da ngay gis koo xam ne day nekk ca daara ja mënta bindu turam
day dem ba dogg ci yoo xam ne day kéemaane wala ba lay wax yoo xam ne ci àdduna lu xewagul da ngay xam ne lii meneen mbir la te mënta bindu turam kon dafa mel ne sëñ bi xam ne nit kenn ku nekk maanaam kafaa gi mu am ci kenn ku nekk mu jox la wàcce la sa wàccuwaay ni ko wala fi wax wàcce ko sa wàccuwaay ba xam la lay defar am na koo xam taxana koy defar am na koo xam roota koy defar am na koo xam ne goro koy defar am na koo xam ne sàkketa koy defar am na koo xam toog jàngal xana koy defar kenn ku nekk rek sa xaala xaas nga am kenn ku nekk sa xaala xaas nga am moom da koo xam ne di ko jëfandikoo defal la ci xidma boo ko defee nag jublu ci ngërëmul yàlla cee ngay jaaree ba yéeg da nga gis mag ñoo xam ne dañuy dem bay dox ci kaw seng yi wala ñuy dox ci kaw sakket yi wala ñuy naan ndox mu tàng wala ñuy dugul seen loxo ci sawara te duñ ko yëg dafa fañ àgg te mënuñoo yëg bi seen tur boo leen waxoon su Muhammad mënuñu ko jàng kon kooku révolution bu sëñ bi indi la boo xam ne bu yéeme la ko téeréem yi noonu la demee da nga ñëw di ko jàng xamoo li muy wax li ëpp ci ñu koy jàng ñoo mën a ceeb xamuñu li muy wax waaye bëgg gi ak yéene ji ak secret bi ci nekk moo lay yégal nga gis ñu ko jàng fi mu yàgg ku jóg yuux mbëkk miir bi wala mbëkk pied bi nga xam ne bu doon dara xewut bu ko mbëkkee rek dara mën a caaxee waaye du ko yëg ndax jamono ñu koy bëkk nekkatu fi lu koy mbëkkaloo kooku secret ba jël wali qaada sirran ghaba an ghayrihi muhyi ci la bokk sallallahu alayhi wa sallam donc daaray tarbiya mooy wax ne dafa nekk namuda ci xidba madaris tarbawiya la wa ruhiya wa jasadiya wa aqadiya mooy daaray tarbiya mooy wax ne foofu nag bu ñu ko waxee rek xel yépp dem ci sunu am Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall moom day daaray tarbiya caractérisé day xidma caractérisé mën nañ cee wax lu bare barki dib rek maa ngi ciy wax benn wax bu gàtt rek nga xam ne damay wax ne buñ ci yemoon ci moom ci seede rek doy na dafa am ku baax ku ne dafa mas fekk sëriñ bi naan cey man ak Ibra Fall de gërëm naa ko am na ku ne man li ma déggoon mooy dañu woon suñu mbakki busu la am ku ne dégg na suñu mënumbe la waaye ku ci mën doon rek kenn ci mag ñu baax ñooyu la te it mën naa am sëriñ bi wax ko ay yoon itam cey man ak Ibra Fall de gërëm naa ko nee na ki toogoon ak moom ne tekk ba sëñ bi kii mu ne ko cey Mbàkke bu ñu xamoon lu mu def ndaxte léegi ñu jéem ko ndax ñu am loolu mu am mu ne dama teg fa ma yàlla teg ma ne nag damaa teg fa ma yàlla teg nag nay problème ndax xam fu yàlla teg sëñ Tuubaa bu noppi man ko faa teg bu noppi teg ko fa tegee mu rafet ba mu ko yéem loolu doy waar la waaw damaa teg fa ma yàlla teg ma ne nag xam fu yàlla teg sëñ Tuubaa bu noppi man ko faa teg ba teg ko fa ba tegee ne rafet bu mu koy yéem kooku beneen mbir la moo tax ma ne moom na mu dëj la ci wàll googu kon sëñ Abdou Lahad ñu xanaa ñu jéem a gaaw a teeral dem ci xaatima bi rek ndax koy yàgg jege mooy rek lii sëñ bi def lépp rek nga xam ne moo liggéey bu rëy bi moo ñi mu defar ci liggéey ko dafa dem ba indil ñu turaas dafa ñu indil turaas moo xam ne lu suñu bàyyi la mooy dëkk yi mu defar màggal yi ñuy taxawal màggal gu ne la fay xew lañ fay jàng ci alxuraan dañ fay jàng ci xasaayid moo xam 18 safar la moo xam Kazu Rajab bisu Shaaban mag Daaru Salaam Mbàkke Bawol Mbàkke Kajoor ak dëkk yooyu yëpp bisu xaside yi bisu alxuraan yi bisu zikrillah li Sëñ Tuubaa mu xaawama li mu xeexal tubaab yi nga xam kenn mosu koo xeexee noonu amul kenn ko tubaab yi mos a coppati ne ñu ngi lay sànk nga dellu si wax ma dara nga dellu si di dund amul légit bàyyi wala nga doon wax Sëñ Tuubaa rek ko mos a def loolu rek doy na ko ndam li mu def ci alquran nga xam ne dañu ko daan foyee di ko fo waaye ka takk ay seetoog ay tuba yu rëy ak fecc ak yu gën xamut laawaa nag yu gën xamut yooyu mu ni mu ko seggee ñëw ñu warmal nit alquran yi teg leen fu ñu def leen teral ak li mu ko mokkal ak li mu ko mokkaloo ak li mu ko jàng loolu rek dina ko ndam ba def kër daaray kaamil ñu jàngi kaamil ca gànnaar ja ak ca yéen ak njaaree ba ci fii Tuubaa fu ne daaray kaamil yaa ngi jàng kaamil yu jeex par bis jëmmi sëriñ bi ci boppam nga xam ne kenn xamul lu mu doon ci àdduna li mu dund ak li mu liggéey diggante boo xam ne 76 ans njabootam ku tedd gi fi jógee bari moo xam ne góor ñi wala jigéen nga xam ne koo ci xam rek da ngaa ne fi li mbir mi nekk koo ci xam rek da ngaa ne fi li mbir moom la nekk lim coono bu bépp ak li ko bi def lépp mu jéggal leen en fawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan la su'al fa kenn musu ko def ci histoire ku ma sa jekku seen noonu rek faagaagal nga leen waaye moom daf leen a jéggal daf leen a yërëm li ñuy wax la onf jàmme gi nga xam ne boo gisee àdduna si dañ ciy def erreur sax di wax naan apôtre de la non violence mooy Martin Luther King wala Gandhi ñooñu baax nañ waaye violence leen mujj maanaam lañ doon wax dëggu ko dafa des moo tax ku ñu ne fetal la mujj Martin Luther King dañ ko fetal mu faatu Gandhi dañ ko fetal mu faatu sëñ bi rek def nañ ko lu ne waxaalatuhum armaahuhum wal madaafi'u lu ne def nañ ko ci àdduna violence mënoon lu ko dara kon liggéey bu rëy bi bépp te yàlla nangu liggéey bi li muy rëy yàlla da ko nangu ndax moo ne ma xawta ma alayya marram min bala
yaa man jamia xidami taqabbala lii ma def lépp yàlla na waaw li ma def lépp yàlla nangu ci li ma bëgg a ñëw nag nga xam ne ci lay tëjee ndax kon liggéey bi bépp yàlla ko nangu moo xam bind mi moo xam alxuraan ji moo xam xeex defar nit ñi moo xam ñi mu defar ji sos ay dëkk defar di màggal di fi kaamil di fi bind ay xasaay lu ne mu def ko ci àdduna defar ay nit loolu lépp nag dafa sos lu ñu mën a tuddee turaas aw irsal xadimi turaas bu rëy boobu nag damay wax ne lenn la turaas bépp sëñ bi la lépp ci sëriñ bi la jógee du amul lu ñuy càmbar ak lu ñuy bàyyi ak lu ñuy jël lu ñuy bàyyi package ngeen bàyyi ma ci waxin bi nam wax sallallahu alayhi wa sallam rek ne ko sama lépp rek day màggal sa lépp xam nga ni mu seeyee ci yonent bi ak ni mu ko bëggee ak yonent bi ni mu baree baax moom mii sa radiyallahu anhu sëriñ Tuubaa nekku fi naan damay màggal juddu bi wala damay màggal kepp damay màggal xeex yi damay màggal yar bi damay màggal jikko ci rafet yi damay màggal taar bi déedéet day màggal léppam rek sama lépp rek day màggal sa lépp yu bajjilu kulli kullakal yawma maghadin wa insha rabbi la ura dahra zaani kon ñun dongo itam suñ lépp dafa war a màggal lépp sëñ Tuubaa rek mais sëñ bi amul caarit bu ñuy tànn naan dañuy jël li bàyyi li parce que moom sëñ bi doxewu ko woon njabootam ku tedd gi fi jóge barki démb ñëpp kenn doxewu ko ci woon mag ñu baax ñu defar doxewuñ ko dañu daan màggal lépp sëñ bi rek waaw waaye amul lu ñu ciy jël di bàyyi leneen parce que tendance la lu xew xam nga li ma bëgg a wax dafa am tendance yu xew yoo xam ne ñu bari dañoo xamul lu xew naan nangam rek lay jël déet sëñ bi amul rek amul lu ñu rek sëñ bi lépp rek la package la xool ba loolu tuddi waaw turasul xadim yi laysa xaabiran li tëj si a mënoo jëmmi sëñ bi nga na ko ci ginde mënoo ci dina njabootu sëñ bi du góor gi du ko jigéen gi dëkk yu baax yi mu defar mënoo ko dindi màggal yi mu digal ak màggal yi mu digal mënoo ko ci dindi bindam yu sedd yi sell yi mënoo ko ci dindi alxuraan ji lañ ci def mënoo ko ci dindi nit ñu baax ñi mu defar mënoo ko ci dindi ni mu defar ci ay nit kenn xamul nuñ toll mënoo ko ci dindi kon da ngay màggal lépp rek waaye mënoo tànn lii di bàyyi lii loolu lañ doon ñaan te moom day kéemaan goo xam ne day coobare suñu borom boo ko bëggoon mel da ngay wax ne sëñ Tuubaa coobare suñu bashiatullahi la du zahiral xadimiya wala boog nga ne ajabul kawn ni mu tuddee boppam wala ujubatul kawn lastu ashukku abadan fii kawni jaaral bariya ajaban bil kawni moom la ajab lil kawni kéem kawteef la ngir àdduna sépp te waxoon ajaban lil sénégaliyin waxoon ajab lil afriqiya waxoon ajab lil muslimin lil kawni la wax ba mel ne kaafi wan noonu rek ku fi nekk rek sëñ Tuubaa kéemaan lañ sa bëri kon kooku boo ko amee da ngay màggal kéemaan ko gépp waaye doo amuloo ci tànn ak looy bàyyi yàlla nañu yàlla nangul te yàlla fayal nu ko te yàlla taas suñu ci barkeem xam naa ne li ñu jéemoon a tënk lépp gën na yaatu li waaye njëkkanteeg waxtu yi comme soreetul te xam naa ne mbusoo bi bu kii ba nëgëni moom am na lu muy yàkkamti bu ko defee rek te fii sax ku fi tooñ mbusoo bi xam naa doo sore ndax dañuy mbokki kii dañuy mbokkam yàlla nañu ko yàlla fayal te yàlla taas suñu ci barkeem kon li ma wax rek mooy rek pour ñu xam ne màggal gi lépp sëñ bi rek ñi fi jaaroon ñëpp ci lañ doon def njabootu sëriñ bi ak mag ngi sëriñ bi defar ba ci sëriñ Muntaxa mi ko fi nekk ci loolu nekk ñun dongo yi sax bu ñu toogee bu da ngay dégg man yéen samay sang ngeen di kilifa di sëñ Tuubaa te daan samay sang sama sang yi kat maa ngi leen di siyaare di sàkku ñaanal ma loolu ma ngay wane yoon ma ngay wane melo kon benn waaye doo jógee fa rek di am bàcc daw naan nangam rek lay faale mu des loolu erreur la te lu baax la waaye ñàkk xam rek la kon daal sëriñ daal léppam la ñuy màggal war maanaam lépp rek yu bajjilu kullakal yawma maghadin wa insha rabbi la ura dahra daawan yi yàlla na gën a sëñ bi yokk suñu lépp rek bi rek biti sax ñu fekk at yu bari lool te yàlla bu nekk suñu koor gu mujj yàlla nañu ko fekkee koor yu bari lool Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg fi lool ba li muy sémbul lépp mu àggale ko ci sago te nu fekk ko te ànd ko ak moom ci barke borom Touba yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci réew yi ñu wër yëpp nag sëñ Abdoulaye ñoo ngi jéggul na xam ne bu ñu xawee waaw barakallahu fiik wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh barakallahu fiik jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Mamoun Cheikh Amadou Fadal ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne doon nañu ko defal doon ñu waxtaanal ci alxidma fil muridiya ahamiyatuha wa mashairuha xidma njariñul xidma ci yoon wi wala ci murid gi ak i anamam jàpp naa ne ñun ñi teewoon di ko déglu ak ñi doon seetaan jariñu nañ ci bu baax a baax a baax rawatina ni mu ko indee anam bi mu ko indee ci tomb yi nga xam ne tegaleel nañu ko muy njariñ lu amoon solo li ci njëkk jaaral nañu ci lu gaaw ci muxaddima bi ci yoonu murid li tax sëriñ bi sos ko loolu xam ne da ko doon tàmbalee rek ngir bëgg a ñëw ci bi mu sosee yoon yi ba noppi xidma daa doon ponk boo xam ne ci la jaarale boppam ndax loolu la njëkke lan mooy xidma la njëkke am na solo tamit ci taalibe bi xam dëgg-dëgg xidma ni mu siiwee ci yoon wi
ñu bañ koo jaawale ak dafa doon lu am solo, ndax saa soo liggéeyalee sëriñ bi wala nga liggéeyal ku baax wala sa waajur wala dara mu fay la, jël nga sab yool. xidma mooy li nga def ko ngir yàlla te doo ci séentu payug léegi. waaw kon bu bokk yi naan damay xidma ji wala naka xidma yi, loolu bokkut ak li tax ñuy wax xidma dëgg-dëgg. mooy li nga xam ne nit ki da koy def te yàlla tax, nga xam ne du ci séentu fayug léegi, maanaam mooy li taalibe bi di def te da koy def ngir yàlla rek. loolu dafa am solo ku nekk xam ko. loolu mooy tax nga xam li sëriñ bi li nga dégg muy digge ci xidma, wax di hawaa'iji lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu, mooy li nga xam ne da nga koy def ngir yàlla, loolu nag sëriñ bi leeral na ne moom sëriñ bi ci boppam xidma boobu ci la jaar ba am lim am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom dundam gépp da ci doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko leeral léegi salaatu sitta bi matihi sitta. waaye xidma tamit di ponk boo xam ne xam naa sunu borom mi ko tànn te def ko lim ko def moo gis ne lii mbiram la mu jagleel ko ndax moom ci la jaar ba am lim am, waaye ci la jaaralee murid yi tamit ñim yar. sëñ bi leeral na ko léegi, maanaam lim defar rek ci ay doomu aadama yoo xam ne defar nañ ay junni nit ci xidma la leen jaarale. muy jox sa bopp yàlla di ko liggéeyal ngir yàlla, nga xam ne amoo guddi amoo bëccëg amoo suba amoo ngoon, waaye suñ noppee ci yow rek nga xam ne yaa ngi doon def lu gën la keneen doon def di ca séentu paygu léegi. ndax boo demee fekk ko ca la muy def da nga ko ca gën a gaawle, gën ko caa sakkanle, gën ko caa barkelle. loolu mooy njariñul xidma dëgg-dëgg. ni nga ponk bu mujj bi it, xidma ni mu jariñee yoonu murit ñëw nga ci bu baax a baax ci yaatal. loolu moom suñ ko doon tënk mooy su yoon wi agsee fii rek maanaam xidma moo ko fi agsil. mooy li leen sëriñ bi digaloon ci bi mu santaane tabax jumaay Tuubaa gi, nga xam ne discours boobu waxtaan woowu mu defoon ci njaareem, na ngeen nangoo liggéey te su ngeen amee na ngeen ko delloo ci yoonu yàlla, ndax jamono ngi ñëw ci kanam joo xam ne ku la mënal sañal la, te ku la sañal dina la gàllankoor ci sa diine wala ci sa ngor. jàpp naa ne loolu moo jeexital ci sunu maam yu baax yi ba loolu moo indi taalibe yi nangoo liggéey ba noppi bañ a def alal ci seen xol, nga xam ne da ngay dégg ñu joxe ay lim yu bari te duñ ko yëg, di bañ ku ko wane. loolu moo indi tabaxu raay bi, moo indi jumaa ji, ba waxtu wi ñuy wax ne Cheikh Mamadou Mountakha war naa yeesalaat jumaa ji, te ay milliards di ko fekk fa mu nekk. te loolu lépp ñu koy def dañ koy def ngir yàlla li wajhillaahi taala. loolu moo indi li fi nekk lépp. ni nga waxee Sénégal sax jariñu lool ci xidma gi nga xam ne sëriñ bi jëmmal na ko ci yoon wi, muy tey liñ fi sos ci ay dëkk ak i barab, ak ni ñu yaatale réew mi, ak ni ñu yokkee koom-koom bi. loola li ko waral mooy joxañ bi leen sëriñ bi joxoñoon. kon tomb bi nga mujjee muy jeexit yi nga xam ne am na ko ci askan wi, am ko ci taalibe yi. loolu war naa tax kon ñu gën a bàyyi xel ponk boobu, xam ne ponk bu am njariñ la ci taalibe bi, doon ponk bu am njariñ ci yoon wi. ndax waxuma la jariñ gi nga ciy jariñu yow ci sa jëmm rek, muy nim lay dàqale yu bari, muy doo def alal ci sa xol, da nga nangoo liggéey tey da nga doon ko sawar. boo gisee ñi nga xam ne ay taalibe lañ te gën a ràññiku ci fonk seenu taalibe te fonk xidma, ñaare jafe-jafe àddina yu ci bari doo leen gis ñu am ko. wàllu stress ak fa ñuy nekk liggéey ba ñuy liggéey da ngay gis ne ñu fa ràññiku la ñu doon, dañuy ràññiku ci liggéey ba, te it dañuy nangoo joxe, te it def ngir yàlla da leen di yomb. maanaam ak rëy jàngoroy xol yi day dañ ci ñoom. kon loolu dafa doon loo xam ne ponk yu am solo la. kon daal sëriñ bi bu ñu bëggee indi jaar ci tomb yi nga jaar yépp mën naa am ñu lëndëmal wax ji, te wax ji leer na, am na njariñ lool te jariñu nañ ci. ñu ngi lay ñaanal sunu borom tabaraka wa taala gën laa may gudd fan, gën laa may ak wér bi barakati xaadim rasul, ba ni ngay jariñee ci sa xam-xam ci jariñ jullit yi ak taalibe yi sunu borom gën laa man nga di ko def ci waxtu nekk. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant
tamit sa bokk yu baax yi nga xam ne fekk si nañ la ci jotaay bi sëriñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Abdul Xaadir sëriñ Mamadou Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Murtada ak kilifa yi fi teew yépp kon su ko defee suba ak jàmm ñi ngi war a waxtaanee al israaf wa tafsir fi l munasabat al ijtimaiya Oustaz docteur Moustapha Diop Ndar moo koy def muy yàq gu bëri gi ak yàq alal geeg pasar pasaree gi nga xam ne mi ngi am ci xew yi loolu jàpp naa ne mbokki jigéen ñeeg mbokki góor yi borom kër yeeg yépp war nañ ko déglu loolu la war a waxtaane ngir ñu xool ni ñu ci lislaam mooy toloo ak lim ñu ci tere ñu mën koo jariñoo kon ñi ngi fàttali it mbokk yi bëgg a jaar ci ñu tontu seeni laaj fii ci jotaay bi ci jotaay yi fatawa yi mën nañoo woote ci 78 689 28 28 kon ñi ngi sant mbokk yi ñu doon seetaan di ñu topp ci MKTV wala GMT ak site internet yi ñu lëkkalool ak télévision yi ak rajo yi di leen dig ab daje suba ak jàmm ci waxtu juróomi waxtu yu teg fanweeri minute assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.